dafa am loo xam ne dañ koo dégg ñu koy ruumanaat muy problème mu tëj Yaranka ji parce que dañ ne Yaranka ji dafa sew te Yaranka ji sewul dat ba nga xam ne nii dañ ko daan tëj daj ba jotagul est-ce que lii dafa sew ñun nag yaakaaruñu lu dul géej sàcc ñu feeñu ñu. dëgg-dëgg bi ñu am ci le 25 bii di ñëw la ñuy tëj Yaranka bi moo waral mool yi nga xam ne ñoom ñooy napp Yaranka bi fii ci Mbour yëkkati seen kàddu ñoom nag nee nañu bañuñu ko tëj waaye nañ ko tëj ca waxtu wañ ko daan tëj. luñ bëgg heure biñ ko tëjee woon daaw lañu d'accord bu fekkee ne tëj mënta am ñu tëj ko ca nañ ñu dimbali ngir yàlla lii duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg suñu bakkan lañ ci. jën dafa am instant bu muy nen bi muy nene ci lañ ko war a tëj Yaranka bi nag bu demee ba jur léegi buñ ko nappalee Yaranka ji day dox génn géej gi. ñoom nag li yokk seen njàqare mooy bato yi nga xam ne dañuy ñëw ci zone Diallo Locé yi di napp Yaranka bi te bato yooyu bokkuñu ci tëj gi ñu tëj géej gi. tëjoo bato yi nga bàyyi leen ñuy napp tëjoo Ndakaaru tëjoo Ndar nga bàyyi leen ñuy liggéey nga tëj Mbuur ne leen toog leen ay baadoolo ngeen du ngeen liggéey fan la am loolu kenn du ko mas a nangu ci àddina fan lañ ko teg. bato yi yem ci seen zone ñu bàyyi zone gaali Locé yi mais dañuy ñëw ci gaalu Locé yi jongaru leen bu gaal yi teeree guddi gi ñu wàcc si fi gaalu Locé yi di nappe yaa ngi dégg mbaal Yaranka jëpp loolu jaaduwul te ñun Yaranka lañ yaakaar. ñoom nag woote nañu wàllu ci Macky Sall. lii ñuy wax ni président Macky Sall lañ koy yëgal ñu ngi teg loo xam ne nii neexuñu te mënuñu koo faj. Macky nag nañu dimbali ni ñu ko dimbalee di ko jàppalee nañu jàppalee noonu. fii ci Mbour nag ay famille entière ñooy liggéey ci Yaranka bi buñ ko tëjee loolu dina metti lool ci ñoom.